luy àtteem. jëkkër dafa dër. waa jëkkër jee dër. mais alxuraan. taxawaay bee yàgg. wax lu diine wax ci dugg ci vie privée jàmbur. ci dugg ci vie privée jàmbur quand même. ci ko tuddul tur. waaw maa ñu ne xayril maxdu bi. wala daalin ji du ci àgg de. mais Pape. kooku moom du tee julleem day baax. ah bon même bu jëkkër ji dëree. parce que alquran ji moom. ni nga ko mën a jàngee te yàlla bindee la noonu rek. yàlla day comprendre sa langue. macha allah parce que mi ngi mel ni Bilal. su daan noddu. daawul mën a prononcer baatu ashhadu. ñuy ñëw ci yonent bi nag naan ko sa noddukat bi mënta prononcer. mu naan leen yéen a jàpp ni mënta prononcer. mais yàlla moom mi ngi ko considéré kuy wax siin su tooy su wow koŋ. su amul fët. d'accord kon mën na nit ñi mën nañu considérer li ngay def ni yaa ngi koy yàq. or que da ngaa dotom. te noonu ngay waxee quoi. xayril maxlu bi ngay wax parce que da ngaa dotom au lieu que maxdu bi. waaye daayin. way dëgg la. wala daay amul benn baax waaye daayin. c'est vrai léegi baat yooyu nga xam ne nag. ki koy dégg danaan kii day yàq. fekk moom noonu la làmmiñam mel. loolu moom charia du ko considérer comme yàq parce que noonu la ko yàlla bindee. Voilà, très intéressant. Pour les autres questions on va attendre tuuti ñu.